أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته وموالاه mboolem mbokki jullit yi mboolem mbokki taalibe yi ñu ngi leen di wax assalaamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu lislaam te di leen siyaar di ci jiital saaxibil fadila a seex Muhammadinal Muntaxa xafisahullah wa raa yàlla na ko suñu borom doolee sàmm yàlla na ko yàlla doolee kàttanal yàlla na ko yàlla doolee wéral bu mu yeggale mboolem naal yi mu naal sëriñ bi radiyallahu taala anhu wa arda du mu ànd ak mboolem mbokki taalibe yépp waaye di nuyu bu baax ak siyaar Cheikh Ibrahim mi nga xamee ni mooy xalifatu Cheikh Ahmadou Ndumbe moom it di ko ñaanal suñu borom dolli ko kàttan dolli ko ak wér ba mboolem naal yi mu am liggéeyal maamam ja waaye naal yi mu am yéeni liggéeyal ko islaam lépp it mu yeggale ko ci kaw fekke ak tal te ànd ak mboolem njaboot gépp du nuyu bu baax nag mboolem ñi ñu bokkal réew mi du nuyu bu baax nag mboolem suñu mbokk yi ñu bokkal yoon wi ak ñi nga xamee ni ñoom lañu bokkal télévision bi nga xam ne mooy seen Dendey TV di télévision boo xam ni ci jumtuwaay ñi liggéeyale Sëriñ Tuubaa ci la bokk waaye di nuyu bu baax ak siyaar ñi nga xamee ne ñooy topp suñu émission yi nga xam ni dafay jàngale dunduk mag ñi àndoon ak sëriñ bi radiyallahu taala anhu dañu jëloon dunduk Cheikh Ahmadou Ndumbe nekkoon ca ba léegi mu mel ni suñu émission yi jàll leeral nañ bu baax ci ak dundam ba leeral li ñuy tuddee sancuk Tuuba waxoon ni bi ki sëriñ bi sancee defoon fa ñeenti daara ci diggante daara yi sëriñ Abdourahman Lo ak daara yi Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak daara yi sëriñ Ibrahima Sarr ak daara yi sëriñ Masamba Diop Sam yooyu mooy ñeenti daara yi sëriñ bi njëkk sanc ci dëkkam bii du Touba ñi nekkoon daara yoo xam ni dañ ci daan tërbiya ak di ca jàngale njàngum lislaam sëriñ mu Ndumbe bokkoon ci ñi nga xamee ni dañoo bàyyi ko woon Mbàkke Kajoor ñëwoon Mbàkke Bawal waaye ànnaat ak sëriñ bi bàyyi ko Mbàkke Bawal ñëwoon Daaru Salaam waaye bokkoon ci ñi bàyyi ko Daaru Salaam ñëw sancu Tuubaa loolu it mooy waral bi sëriñ bi sancee daara yooye moom it kon mu bokk ci ñi nga xamee ni njëkk nañoo nekk ci daara yooye ngir yeggale seenu tërbiya gannaaw bu ñu ko tàmbalee ci Mbàkke Kajoor mook sëriñ Dam Abdourahman Lo nee nañu ñoo bokkoon daara booba it sëriñ Dam moom moo nekkoon li ñuy tuddee jëwriñ ja waaye nag bu ñu demee ba ci année 1990 jàpp 11 muy loo xam ni du soreek gan ak jamono Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci la leen sëriñ bi wàccee ñooñu xamal leen ni seen liggéey mat na ndax gan gi ñëw indaal na ko muy Cheikh Ibra muy sëriñ Dam muy sëriñ Masamba Diop Sam muy sëriñ Ibrahima Sarr kenn ku nekk ci it mën a la wax li nga bëgg ñu defal la ko bala nga dellu ba kenn ku nekk ci
ñoom it waxoon na la muy wax mu mel ni duñu soxla di ko baamu ngir bañ a guddal waaye wax ja nekkoon na loo xam ne it ñu bëree bëri yàgg nañu kaa dégg. bi nga xamee ne nag 1991 Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo matal na ab liggéeyam ak ñam ko bokkaloon Sëriñ Ahmadou Ndumbe wutu ko ca bopp daara joojee jiite liggéey ba moom it di ko doxal. loolu it ci lu nekk 91 ba 12 ba 13 ba 14 ba ca 15 ya sëriñ bi it diggante 14 ak 15 sëriñ bi daat koy xamal ne ko yow it sab liggéey mat na yeewe ko ngir mu fa séenee sottu doxin mooy gën a yaatal yoon wi ak it gën a yaatal liggéey bi ba mboolem li nga xamee ni defoon nañ ko ci moom mu dem def ko ci ñeneen. foofu it nee nañu fa la sëriñ mu ndumbe bàyyi ko fa séenee sañc ay dëkk yoo xam ne dina ca yaatal liggéey bi. ñu wax ni ca atum 1896 ci la bàyyi ko Mbàkke Bawol nag dem ci àllub Kajoor sañc fa dëkk bu ñuy wax Kër Mëgëy Ndaw. loolu it mu defee ko ci ndigalu sëriñ bi ndax nee nañu sëriñ bee ko joxoon suuf xamal ko ne ko no dox jëm ci wet googee nga xam ne fa la Kër Mëgëy fare bu demee nag ba gis suuf soo xam ni bokk naak xet suuf si sëriñ bi di ko jox moo xam ni foofa mooy bërëb bi nga xamee ne fa la ko sëriñ bi yebal. sëriñ bi it xamaloon ko ne ko bërëb ba ngay jëmit am na nitug yàlla ku fa nekk koo xam ne it am na cër ci yàlla waaye boo demee na nga boole la mu yanu ak la nga yanu lépp yanu ko ba mboolem li muy wutaat ci suñu boroom nga yeggaleel ko ko. kooku it dees na tudd turam ci biir mu gën a leer muy sëriñ Manar Gueye. kon 1896 Cheikh Ahmadou Ndumbe bàyyi ko na Mbàkke Bawol ñëw sanc dëkk bi mu njëkk a sanc muy Kër Mëgëy. kon dina baax lool ñu leeral sancub Kër Mëgëy ak ci jamono bi mu ko sanc ak it ci melokaan yi nga xamee ne moom la ko sancee. dinañu jiitloo ay bayit yu néew néew yoo xam ne sëriñ Muusaa Ka radiyallaahu taala anhu def na ko di leeral sanc boobee. ca mooma at la dal di daay Mbàkke Bawal ànd ki gaay dem Kër Mëgëy du wut hidaay de bay ba suusa sàppi na. ca mooma at la dal di daay Mbàkke Bawal ànd ki gaay dem Kër Mëgëy du wut hidaay de bay ba suuf sa sàppi na. at ya sëriñ ba am ca géej la am fa Kër Mëgëy di géej Kajoor ñu duy ca bañ a géej ku tilimoon tey sangu na. kon 1896 bi mu jubalee dëkk boobee ñuy wax Kër Mëgëy Ndaw bi mu ñëwee moom Cheikh Ahmadou Ndumbe mi ngi dal ci bitub dëkk bi ci wenn xur woo xam ne sërwut dëkk bi lool. ñu ne mi ngi kerlu ci taatu guy goo xam ne fa la nekkoon daa di dalal dong yi mu àndoon ci wet gi. foofee it ñu wax ne am na fa ay fan yu xaw a limu yoo xam ni waxtu wu ne dong yi daan nañu jàll si ci biir dëkk bi di fàggu lu mel ni lu ñu mën a xewloo ci wàllu ñam ak lu ci mel ni ndox mu ñu mën a naan ak di ca jàpp di mën a jaamu seen borom subhanahu wa taala. ci biir loolee mu mel ni ñi ñuy fekk si ci dëkk bi loolee xaw na leen a jaaxal. ñuy gis waxtu wu ne ñuy ñëw ci ñoom di sàkk aw ñam di delluwaat te xamuñu fu ñu bàyyi ko daal loolee xaw na leen a jaaxal. ba tax na bis nag ñu laaj ñoo ñee daan ñëw ci ñoom di sàkk aw ñam yéene ñan ak fan ngeen bàyyi ko ak it lu leen tax a jóg.
waaye fekk boobee ñoom ñu yar leen ba ñu doon ay jëmm yoo xam ne seen lépp day tegu ci ndigal nga xam ne seen tur yi ñu tudd sax bu leen ko nit laajee duñu sawar di ci tontu lu dul ne dañoo am ndigalu seen kilifa ñu dog di tontu di leeral seen yi tur moo tax bu ñu leen laaje yooyu tontuñ ci lenn lu may dañoo ànd ak seen kilifa boo xam ne fi mu nekk sëru fi bu ñu demee bu ñu ko laajee rek bu ñu jox ñu ndigal dinañu wax ñooy ñan dinañu wax it ki ñu àndal mooy kan ca loolee waa dëkk bi ndéganiku leen ban xamal leen fi seen kilifa nekk ñenn ci kilifa ya ànd ak ñoom ñëw ci bërëb bi nga xamee ni mooy xurwa nekkoon ci biti dëkk bi te nekkoon ca wet ga fare Saalum mu ñëw fa ñoom ñenn ci waa dëkk bi ngir saafonteeg kilifa ga nga xamee ni moo fa nekkoon di sëriñ Mandumbe ci loolee ñu sàkku ci moom mu yegsi ci biir dëkk bi mu yegsoo ci biir dëkk bi nag mu dal waaye dalee fa ak wéetal boroomam mooy tëju fa ay fan yu néew yoo xam ni da ko doon jaamu yàlla ak a def lu ñu tuddee xalwatu wéetal boroomam subhanahu wa taala ba loolee mat nag mu dog di génn dog di sos sanc Kër Magay mooy suuf sañu fa jox mu gor ko daat fay samp daaram daal di nekk ci biir dëkk bi waaye ñu xam ni nitug yàlla agsi na ci ñoom ñu xam ni it bërëmu cër yagsi na ci ñoom ñu daal di koy jooytu mboolem li nga xamee ne jaaxaloon na leen ci dëkk boobee te mu yàgg leen a jaaxal te amuñu ci woon saafara ngir it mu jàppale leen ci ñu njëkk kaa jooytu xur woo xam ni da di xur wu doy waar ndax jinne ju doy waar dafa dëkke te muy jinne joo xam ne it mel na ne ay mbiram dara lewutu ca ba tax na jant bu so daal ku mu fekk ca gox boobee wala ci xur wooye ba lu ko jage rek yóbbaale bakkan di doon nekk lu koy xaw a jafe loolu lañu ko njëkk a jooy sëriñ Mandumbe bi ñu ko jooytoo loolu mu bàyyi ko ci dëkk ba dem ba ci xurwa daf fay jaamu yàllaam ba fanaan fa xëyu suba dellusiwaat ci biir dëkk bi wax waa dëkk bi ne leen xurwa léegi leeral naa ko ci kàttanu sama borom kum neex mën nga fa jaar waxtu wu ne kum neexit mën nga fa tëdd la fa nekkoon du lore doo tut loreeti loole it nekk loo xam ni njàqar la woon wu nekkoon ci waa dëkk ba teg woon ci seen kaw waaye mu teggul leen ko ba ñu mën faa jaar waxtu wu ne du doxi seen yitte waaye ànd nag xel mu dal ak kóolute gu mat sëkk te loolu lépp bokk ci ab liggéeyam foofu it góor yàlla gi nga xam ni moo ko dalal di wax ku ñuy wax sëñ Manaar Gay joxoon na ko kenn ci ak njabootam te mu nekkoon tuut tànk ci boobu la jamono ñu koy wax sëriñ Mor Mati Gay di sàkku ci moom mu ñaanal ko waaye sëriñ Mandumbe ñaanal ko ci biir ñaan nga sax moo waxoon ca ne dina doon ko gudd fan dina nekk it ku am barke lool loolu it ñu wax ni histoire dem na ba leeral ko ndax ku guddoon fan la moom sëriñ boobee xayit demoon na ba yilif aw tund nekkoon borom barke lool sëriñ Mandumbe sañ ci Kër Magay 1996 gor suuf sa samp ay daaraam nekk fa ak i jëwriñam ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ñu fay liggéey wàllu mbay liggéey boobee nag muy liggéey boo xam ne la fa ñoree rek
dinañ ko indi fii ci Touba ci Daaru Alimul Xabir ci sëriñ Dame Abdourahmane Lo mi nga xamee ne njabootu sëriñ bi fa la nekkoon ak it Daarul Mannaan gi nga xamee ne maam Cerno ma nga fa woon yore ñenn yit ci njaboot gi ndax loolu mooy sas wi ko sëriñ bi sasoon bi muy dem ci géej gi mooy na jiite mboolem ñi tërbiya ba wàcc waaye it na yor dund gi fexe ba njaboot gi kenn du xiif kenn du mar kenn du rafle ba tax na mu yaatal ay sancam ngir mën a wëyal ndénkaaneel sëriñ boobee mu am ci dëkk boobee lu toll ci juróom-ñaari at yooyee toll ak juróom-ñaari at yi sëriñ bi def ci tukki bi géej gi te juróom-ñaari at yooyee nag mu nekk fa ak mbooloo mu takku moo xam ni ñenn ñi sax faral matale seenu tërbiya ba mu ñaanal leen ñu yeewu ko foofee ñenn ñi sëriñ bi moo leen boole woon ak moom ñoom it am na ca ñooñ sëriñ mu numba jot na leen yeewu ci biir juróom-ñaari at yooyee te it ba sëriñ bi ñëwee dafa wëyal yeewi googee wëyal ngërëm loolee loolu la sëriñ Musaa Ka di wax ni at ya sëriñ ba am fa géej la am fa kër ma géey di géej kajoor ni duy ca bañ a géej ku tilimoon tey sangu na kon at yi sëriñ bi am ci tukki bi géej gi nanga ko nekk fa kër ma géey nekkee fa nit ku bari njariñ lool yaatu lool tabe lool ba mel ni géej mboolem ña ko wër ci gox yooyu yépp di jariñu ca barkeem waaye it di jariñu ca ab liggéeyam dëkk boobee nee nañu ba mu fay dem ànd nag jëwriñ yu baree bari ñoo xam ni bi ñu yeggee ñooñu la àndaloon ca liggéey ba ku ci mel ni sëriñ maam Cheikh Njaay ku ci mel ni sëriñ Muhammad Fall Paaleen ku ci mel ni sëriñ Mamar Fall waaye ku ci mel ni it sëriñ Muhammad Lamin Ndooy waaye ku ci mel ni sëriñ Moor Aan ku ci mel ni sëriñ Mamar Fay Gowaan waaye ku ci mel ni sëriñ ma Paate Mbay Njaay waaye ku ci mel ni sëriñ Muhammad Njaay ak sëriñ Ahmadu Saalum muy ay jëwriñ yu bare bare yoo xam ne ànd nag ñoom ci sancub dëkk boobee di Kër Magay Ndaw foofe it la ka ku ñuy wax Ali Aram Gay fekk si Ali Aram nekkoon ci beneen tarixa doonoon boroom xam-xam àndoon nag koo xam ne kilifa la ci réew mi it nekkoon boroom xam-xam waaye mu doonoon ku daan faral di seet ci sëriñ mu numbe lu bare bari ngir kóllëre gu mu am ak moom kii bi mu sañtee dëkk boobee di Kër Magay Ndaw waaye ci ay jamono mu mel ni ku xaw a wuuteeg sëriñam bi mu nekkuloon ci benn aaya ci alxuraan ci wàllu tafsir ba loolu mi lii suñu borom du wax ni falaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun ngal waaye bu leen faatu mukk lu ni dangeen nekk ay jullit la ko jiitu mooy yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha xaqa tuqaati wala tamuutunna illaa wa antum muslimuun mu mel ni bi mu laajee sëriñam ne ko illaa wa antum muslimuun ban dégg-dégg nga ci am mu ne ko loolu day dégg-dégg bi ma ci am mooy nit ki góor-góorlu ba bu ko yàlla gindee it mu nekk ci la mu waroon nekk ba bu dee matal ak dundam matale ci nekk jullit boo xam ne daan na wammatu ci ndigal yi te wattandu ko tere yi waaye Ali Aram mel na ni am na ci weneen déggin wu bokkut ak nekk ab jullit comme ni nga xam ne noonu la ko baat bi tegtale sëriñam laaj ko déggin woowee wu mu doon Ali Aram daan na muslimoon daka déggee nekk koo xam ni dafay jaayante am jëwriñ ju ko jiite mu nekk ci ginnaawam
illaa wa antum muslimuuna lu dul ni da ngeen a nekk ay nit ñu gëm yàlla ba noppi it nekk ñu jaayante ami jëwriñ ngeen topp ci ginnaaw jëwriñ ñi wommatu lépp lu leen digal ngeen def ko lu leen aay it ngeen ba waaye jëwriñ yooyu nag nañu nekk jëwriñ yoo xam ni duñu wuut ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam fi saahirin wa baatinin ba tax na mu ñëw ci sëriñ Mandumbe ngir dégg gi mu dégg ni nekk jëwriñ mënta ñàkk te it xamoon na ko xam ay jukkoom mu mel ni doy na ko it ba tax na mu ñëw ci moom fas yéene jaayanteeg moom ngir mu nekk jëwriñam ci toolu bi yàlla bi foofu nee nañu bis sëriñ Mandumbe yóbbu na ko ci Seexul Xaddim bi nga xamee ni mi nga gànnaar moom Ali Aram Gueye moomee waaye bi ñu demee sëriñ Mandumbe nuyoo la ko ak sëriñ bi wax ko mooy kan ak li ko tax a jóg sëriñ bi jox ko ndigal ne ko na nga ànd ak moom muy sa jëwriñ te lépp lu la sëriñ Mandumbe digal na nga ko def waaye lépp lu mu la tere it na nga ko bàyyi. Ali Aram wax naa ni boroom xam-xam la woon waaye bi mu ñëwee njàng maag aliwoo ji lépp daka jël tege ko à côté daal di sóobu nag di dox doxeenu taalibe piir te mooy nangu woyof tollu di liggéey suba ngoon guddeeg bëccëg ba sax mujj sëriñ Mandumbe jox na ko ndigal muy jàngal ñenn ci ak njabootam ku ci mel ni sëriñ Cheikh Seynabou mi nga xamee ni ku ñu joxoon sëriñ Mandumbe la ci ak tut tànkam mus sa teqalu ko ak moom nee nañu góor googee di Ali Aram Gueye moom moo ko jàngal ba mu watt alxuraan te sëriñ Mandumbe diggoon ko ci lu rëy rëy ngir mokk lu doomam joojee nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Seynabou sëriñ Cheikh Seynabou ñu wax ni baayam di sëriñ Mandumbe mook sëriñ Mandumbe ñoo bokk ñaari waajur bu góor ak bu jigéen te sëriñ Ibra moomee nekkoon magi Cheikh Ahmadou Ndumbe Xaban waaye sëriñ Ali Aram na jàngal ñeneen ci ak njabootam ba ñu watt alxuraan mu mujj it nekk boroomu cër nekk murit boo xamul si saadiq la ba mboolem lim doon sàkku it ci ngërëmul yàlla mu am ci lu kawe njort foofu ci këram gay nee nañu ne sëriñ Mandumbe diir ba mu fay nekk mbooloo ma daan na bari di takku ci anam goo xam ni bu ñu musaana xëy dem ca tool yi boo ñëwee da ngay jàpp ni dafa woote liggéey lu ci mel ni ab santaane waaye lii nekkul rek mbooloo moo xam ne ci yenn daara yi lañu dajee ngir takk gi mu takku foofu it nee nañu kilifa yu bëree bëri seet si nañ ko fa nee nañu it kemtaan yu bëree bëri xew na fa nee nañu it jagleeg suñu borom yu yaatoo yaatu feeñ na fa nee nañu it ay jëwriñ yu bëree bëri amee nañ fa ay martaba yu kawe kawe yoo xam ni duñu musa suulu foofu takkaayu mbooloo ma àggoon na ci waxtu wu ne bis bu ne dinañu defar ay gàtt yoo xam ni dina xaw a limu te lépp dong yi ñoo ko daan jëfandikoo du bokk ak gàtt yi nga xamee ni dañu koy waajal pour gan ñi ñëw ba sax amoon na fa ak new goo xam ne day mel ni boobee la jamono ñi ngi koy tuddee new goo xam ne dañu fa daan waajalee ñam yi di ko fa toggee foofu nee nañu ñu bëree bëri ci kilifay réew mi ci suñuy mbokk yi ñu bokkal diine ji nekkoon ci tarixatu tijaan ya waxtu wu ne daan def délégation ñëw fii di ko seet si waaye mbooloo mu bëree bëri it ñu nekkoon ci gox boobee ñëw nañ fa siyaare si ko daan fa indi ay hadiya yu takkoo takku
mbooloo mucc na ak la muy indi ci diggante ay gàtt xare ki bëy ñii giléem ñii ay ñam yu ñu defar ba mu yegg ñii ñëw di fedd la kóllëre diggam ak moom ku ci mel ni suñu mbokk yi fare woon Cenaba waaye ñenn ñi di ñëw di jaayante di ànd ak moom ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi loolu it mu sax ci diirub juróom-ñaari at yu mat sëkk yoo xam ni yépp ci kër Maguette googee la ko nekk saa su ko génne it fa mu génn yittale doon dox ko ñëwaat loolu mu nekk ci ba sëriñ bi ñibbisi ci géej gi waaye njëkk sëriñ bi di ñëw mu mel ne njaboot bi njëkk gis sax foofu lañu feeñee mooy kër Maguette Ndaw ku ci mel ne ab taawam di Cheikh Ibrahim Mbacke mi nga xamee ne moom la tuddee magam ji mu bokkal lépp di bàyyi sëriñ Cheikh Seynab mi ma waxoon léegi di sëriñ Ibru Ndumbe waaye ku ci mel ni soxna Fatimadu moom it nee nañu foofu la feeñee ba sëriñ bi ñibbisee nag ci géej gi tukki bi géej gi ca déwén si nag la fa bàyyi ko dem sanc bu ñuy wax xabbaan ci suuf soo xam ne ba léegi génnul Kajoor tayit su réewut ak Kër Maguette lool mu sanc ko ngir yaatal fi liggéey bi waaye nag taxul mu bàyyi Kër Maguette ndax am na ñenn ci njaboot gi ñoom fa bàyyi ñuy continuer liggéey bi kon loolu mooy sancub Kër Maguette loolu mooy la ci xew loolu mooy ñi mu àndoon ngir sanc ko muy dëkk boo xam ne ba léegi it la taxoon borom sanc ko muy jaamu yàlla ak liggéey ca lañu nekk Cheikh Ahmadou Ndoumbé mi ko sancoon ak njabootam ba léegi ña nga fa waaye sëriñ Manar Gueye mi ko dalaloon ak njabootam ba léegi ma nga fa ñaari njaboot yépp bokk di fa nekk ñoom it ñu jàpp waa kër sëriñ bi comme na seen waajur ak seen maam jàppe woon sëriñ bi doon ay taalibe yu topp ci seen ginnaaw ñu ànd di liggéey te lépp lu ñu liggéey it jébbal ko sëriñ bi ba njaboot ga mujj jaxasoo kon dañuy wàcc foofu suñu kàddu ci suñu beneen jataay ñu waxtaane sancub xabbaan moom mi nga xamee ne mooy ñaareelu dëkk ci dëkk yi mu sanc ngir gën caa yaatal liggéeyu sëriñ bi kon ñu ngi jéggalu ñëpp di tuubal ñëpp di wax ni wassalaamu aleykum. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.